الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه إلى يوم الدين وبعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أيها الإخوة الكرام أحييكم بتحية الإسلام تحية مباركة من عند الله تحية أهل الجنة في الجنة تحية بين المسلم وأخيه ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñoo ngi sant yàlla subhanahu wa taala di jullek selma ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu dolli yërmandeem ak xéewalam ci yonente bi ak sahaaba yi ak seeni njaboot ak bépp jullit bu fas yéene roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci njàngaleem yàlla nañu ci yàlla boole ñoo ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu jéggal ñu suñuy bàkkaar mu nangu ñu suñuy jaamu yàlla waaye mu won ñu li nga xam ne mooy dëgg li ñu dese ci suñu dund mu yombalal ñu bañ mën koo topp te def ko waaye mu yombalal ñu ba ñu gis li nga xam ne mooy neen mu yombalal ñu bañ mën kaa sori ñu bàyyi ko yàlla nañu yàlla may mujj gu rafet mbokk yi fii ci Al Amal TV gannaaw loolu duñu sante yàlla ba pare julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nuyu nañ leen nuyoob lislaam nuyoo bi nga xam ne nitu aljanna moom la ñuy nuyoo mooy nuyoo bi nga xam ne jullit daf koy nuyoo moromam jullit ndax loolu la yonente bi digle loolu la fi bàyyi kon gannaaw loolu bi ñu yàlla mayee ñu fekkeewaat pour waxtaan ak yéen ci ay tomb yuy dellu ci fàttali ngir weeru koor ñoo ngi woon ci 5e épisode maanaam juróomeelu tomb tey jii ñoo ngi ci juróom benneeli tomb bi ñoo ngi tàmbali woon ci lu gàtt di leeral li nga xam ne mooy yàq koor waaye ñu yemoon ci lekk ak naan ak lépp luy nuroo ak lekk ak naan doonte ne yeggalewuñu woon tomb boobu waaye dañ koy gàttal rek ngir ñi nga xam ne dañuy déglu ñu mun a am lu leer loo xam ne lii moom lañu tënk ci wàllu lekk ak naan tey jii ñoo ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu leeral kàddu yi mu dëggal ko waaye mu yëwanal ko mu jaarale ko ci man mii di wax waaye mu soril ma ngistal ak déggital mu def leen ñi nga xam ne da ngeen di déglu li nga xam ne mooy waxtaan bi ngeen tànn ci la ca rafet te baax te dëggu ngeen jëfee ko allahuma amin kon suñu tomb tey bi ñu bëgg a indi ci gàttal mooy lii yàq koor ñetteelu tomb mooy aljimaa wa ma fi maana aljimaa mooy sëy ci bëccëgu weeru koor ñeel ki nga xam ne danga woor sëy te tey ko ci bëccëgu weeru koor ab bakkaar bu rëy la waaye surtout bu fekkee ne xam nga ne day yàq koor am na benn punition bu lay xaar yow mii te tey ba pare sëy ci bëccëgu weeru koor muy góor ak jigéen ci ndax kenn du sëy doonte ne kenn mun na génnee ndoxu maniw moom kese waaye bu ñu nee sëy muy rapport mooy bu ñu nee rapport sexuel mooy sëy kon yow mii di sëy ci bëccëgu weeru koor te nga xam ne lii dañ kaa tere ci bëccëgu weeru koor nga tey ko def ko mooy def nga bakkaar bu rëy bakkaar boo xam ne dafa dégg dayoo léegi nag lan moo la war pour nga tuub dellu ci yàlla subhanahu wa taala mooy am na ñeenti mbir yu lay xaar pour borom bi jéggal la benn bi mooy ca saasiya da nga war a tuub dellu ci borom bi nga téye sa bopp nga bañ a lekk nga bañ a naan lala dese ci bés bi
ba ngoon jot nga ndogu bu weer wi deewee nga fay bés boobu loolu nekk na benn. ñaareel bi mooy léegi nag bu weer koor weesoo bu ñu waree ba noppi yow da ngay woor ñaari weer yu toftalante ngir yàlla jéggal la sëy boobee nga sëyoon ci bëccëgu weeru koor. ñaari weer yoo xam ne du am benn dog-dog ci diggante bi. ñaari weer yi lum la dikkal ci ay fan rek xamal ne lool la. bu la dikkalee benn bi ñaari fukki fan ak juróom-ñeent, benn bi fanweeri fan, kon na nga xam ne da ngay woor 59 jours. bu fekkee ñaar yëpp 30 la dikkee da ngay woor 60 jours te amul benn dog-dog booy def. yow moom sa lekk moom jamono yooyu guddi rek ngay lekk, guddi rek ngay sëy. ba mu des ab ngant bu dikkee mooy feebar boo xam ne da ngay doo mën a contrôler sa bopp te docteur bi nee na yow mënatoo woor. am nañu wax nag kon bu loolu ñëwee da ngay fàtte yooyu. boo wéree ba pare nga tàmbaliwaat yeneen ñaari weer. en tout cas metti na waaye kii nii moom lu mu wax mooy da ngay woor ñaari weer yu toftalante waaye nag boo ko munul nga leyal juróom benn fukki miskiin nga jox leen ñu lekk naan ba suur, maanaam 60 personnes ñoo xam ne ay miskiin lañ. pour dajale leen rek loolu tamit beneen mbir la. xam ne ñi ay miskin lañ loolu beneen mbir la. ñeenteel bi mooy soo mënul loolu nga dem goreel ab jaam. nga goreel ab jaam mooy ab jullit bu ñu tooñ te tëj ko ca kaso ba. léegi yow da ngay fay xaalis amande buñ ko teg nga dem fay ngir mu génn. bu dee ay millions luñ ci mën a kii rek nga dem fay millions yi nga génnee ko ndax goreel nga ak ab jaam. wala boog yaa ngi doon jaamuloo ak nit ci jamonoy xare. képp ku dominé ba ñu jàpp otage yooyu ñooy jaam yi. bu fekkee yaa ngi doon jaamuloo nit danga koy goreel nga delloo ko boppam mu nekk ab gor nga libéré ko. bu loolu amul, bu fekkee ay yéeféer ñoo jàpp ab jullit def ko jaam, yow da ngay dem fay xaalis ngir libéré ko comme ni Abu Bakr radiyallahu anhu defee woon ci Bilal. noon ngay def. prix buñ la daggal nag moom ngay mën a fay. kon xoolal benn action bi nga def rek, benn geste bu ndaw boo def ci bëccëgu weeru koor dikkee na la ñaari weer yoo xam ne danga koy woote toftalante, wala nga goreel benn jaam, wala nga leyal juróom benn fukki miskin ngir benn geste boo def ci bëccëgu weeru koor. kon lii wane na ne borom bi lii daka tere boo xam ne dafa dangereux, moo tax mu tere ko. beneen bi mooy lépp loo xam ne dafay niroo ab sëy, lu mel ni loo xam ne boo ko defee rek dana la génneel sa maniw mooy sperme boobu bu fekkee yaa fexe ba mu génn ci sa jubluwaay, ci sa coobare bopp, nekkul feebar moo ko génnee, nekkul ab liw bu tar moo ko génnee te àndoo ak sa sago. su boobaa yow sperme boobu génn te nga fexe ba mu génn def nga bakkaar bu rëy. ndax yàlla dafa doon wax wa man ibtaxa waraa dalika ila axiril aaya. képp koo xam ne
ku sëyee neneen fudul fu yàlla digle su boobaa yaa ngi ak bakkaar. léegi génnee sperme dana dikkee ci ay façon. bi ci jiitu mooy foonante ak soxnaam wala di jonjante. su ma nee jonjante mooy mubashara, maanaam yaram ak yaram, wala xool wala xalaat, wala di foye boppam ba maniw bi génn. loolu yépp dafay niroo ak sëy. xool yu metti yi wala foonante wala boog xalaat wala di foye boppam. lii yépp dafay indi bakkaar ci ki koy def, ba pare dafa war a tuub dellu ci yàlla. bu maniw bu génnee dafa war a sangu ba pare mu continuer bés bi, mu bañ a lekk, mu bañ a naan. waaye bu weer bi dee mu fay bés boobee, mu xam ne nag def na bakkaar bu rëy. waaye bakkaar boobu bakkaar bu rëy la, kon jullit warul foye kooram. ndax kat boo bàyyee xel ci ni nga xam ne gaay yi dañoo sàggane ci yenn jaamu yàlla yi, dinga ci bàyyi xel bu baax a baax. bi ñuy dolli pour ñu mën a taxaw rek wàññi tomb yi, kon gis nañ ne sëy, ku sëy ci bëccëg weeru koor da ngay am punition bu metti. ak képp koo xam ne def nga lu niroog sëy ba génne sa maniw, def nga bàkkaar bu rëy. bés boobee danga koy fay, dangay fay bés bi, nga tuub dellu ci yàlla. beneen bi nga xam ne ci lañuy taxaw mooy 4e point bi, mooy attaqayyu amdan. mooy ku woccu ba pare te tay ko. ku woccu ba pare ci bëccëgu weeru koor, te yow mii di woccu te tay ko da nga wooroon. su boobaa sax bés boobee yàqu na, danga koy fay bu weer wi bu ñu waree ba noppi, danga koy fay. waaye bu fekkee nag woccu bi moo la ëpp doole, nga xool li nga xam ne def danga koy seexlu, wala am lu la xeeñ loo xam ne danga koy seexlu ba nga woccu te tayoo ko, woccu bi dalaa dikkal rek nga woccu, loolu du yàq sa koor. waaye nag fexeel bu dara jàll ci put bi, da nga galax ndiku nga fexe ba dara du jàll ci put bi. kon attaqayyu amdan, ku woccu te tey ko, sa bés boobee soo wooroon bés bi yàqu na. waaye bu weer wi deewee danga koy fay. waaye bu fekkee tayuloo ko nag, woccu bi dalaa dikkal rek, xamal ne sa bés boobu yàquwul. waaye bu ko nettali kenn, waaye bul woon dara tamit. kon mi ngi noonu, ñu mën a taxaw fii incha allahu tabaraka wa taala, ndax dañuy bañ waxtaan bi gudd, dañ kaa limité, moo tax ñu yemale ko fii mu neex a déglu. kon gis nañ ne koor gi dañ koy sàmmwante na ko borom bi diglee, ñu def ci liñ ci digle, ñu bàyyi liñ ci tere, ñu jublu li nga xam ne moom mooy tax yàlla gërëm ñu. li ci jub ci yàlla la, waaye li ci dëng ci ñun la. ñoo ngi ñaan yàlla mu may ñu dégg ak topp, waaye mu jéggal ñu suñuy bàkkaar. man mii di wax, yàlla na ma yàlla sori ngistal, waaye yàlla na yàlla yéwénal kàddu yi te dëggal ko. yàlla na ma yàlla sori déggtal. yéen ñii di déglu, yàlla na leen yàlla def ñi nga xam ne da ngay déglu waxtaan bi ba pare tànn ci la ca gën a rafet, ngeen cee dëggu, ngeen jëfee ko. yàlla na yàlla jéggal ñu te jéggal leen, te may ñu teewe ay weeru koor yu bëree bëri. ku ko narul fekke tamit ci jullit ñi, yàlla na ko yàlla jéggal te xaare ko àjjana. yàlla na yàlla xaare suñu waay daawlay aljanna. allahumma amin. wa ma tawfiqi illa billah, wa ma kaana fihi sawaabun fa min allah, wa ma kaana fihi xata'un wa zalalun wa nisyaanun fa min indi nafsi wa shaytaan. astaghfirullah wa atubu ilayh.
subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.